وقال وقونا الشقيق البلقي خرجت جننا أربعة آلاف حديث نينت جني أديس ثم خرجت طب مجنوات من هاتيهم أربعة آلاف كلمة نينت جني بات ثم خرجت طب مجنوات من هاتيهم أربعة أحاديث نينت أديس أولها أجدك سينموي لا تعقد بالفص قلبك سخل نح المرأة عندك جيجين فإنها نكمم اليوم تيجي لك نيلنا وغدا ألد لغيرك نيلنا كل يوم وإن أطعتها تنديم طبنك أدخلتك مدغل النار صورة وطاني نارل بي لا تعقد بالفص قلبك سخل نح المال عندك ألل فإن المال نك ألل حارية أك أب ركلا ولا أك أب لركلا اليوم تيجي لك نيالنا وخذن ألد لخيرك نيالنا كل يوم ومتى حقت تسعي وفسي قلبك سخل بمال انتي ألل منعتنغ آي من هجموم أقل أقيال تهلا كوينة ومتى منعت تسعي وآي حق الله أقيال جا أتعتنغ طب الشيطان سيطانه الثالث نتيل بي ويترك باين مالي بلوخمني حاك طقنا في صدرك جسا خل ولا جسا دن فإن قلب المؤمن نكا خلوب أجغم جا بمنزلة الشاهد نكا نتواجكايو سيره يضو طريب لنا بجبجي هندو شبهة فلنتما ويهروبو تميدو من الحرام جاج أرام ويسكن تميدال عند الحلال فأجل له الرابع ينتل بي لا تقل بالوخ شيئا درا حتى تحكم بطن خريني الجواب طنط له شقيق دنه لينا أديسي سجلين بباخ باخ بجنه ينت جني أديس ñent juni addition ma layat len segar len genné ci ñent juni bat ñent juni baria ma delu layat len segar len bu genné ci ñent addis ñi bi jëk ci ñent ñu moy jigen bëgg ko waye bu ko wolu tayit bëgg na yam rek ndax ko xamne man na doon sa jigen tay bu ëlëgë mu doon jigen keneen tayit li ëpp ci jigen ni bo leen bëgge bëggel ko ëpp ba li ñu joxe rek nga waxu jëm ja sootut ñew bu la sawara kon nak jigen sopal te bu wolu te sopu ga yit nayam rek ndax xamoo kañ ngay taggo ak mom man na doon tay tay man na doon ëlëk ñaaral bu moy alal mom bu ci rek mukk sam xel ak sab xol lu alal bari bari ak lu mu for for nga ca moytu wekk sam xel ak sab xol alal mom dina la adal dong la tay nga yore ko bu ëllëgé mu taxo ci yow jall ci keneen tay bu xese wekk sa xol ci alal ji bam upp wala ci yalla digël do ko def te kat bo ci defut la yalla digël ya ngay top setané te setané ko top mom bu nga lay jëme ci safan ba ñettel bi moy lepp lo xamné saxol de ci jeexi jaaxa dina tablé ndax lewna wala lewut yow julit bi sayabo dal di koy bayyi
ndax julli deug deug xolam day mat séré su xol bi aggé ci lënt dana baj baji du dal ba aggé ci lu aram mom day daw bu dé lu lew nak xol bi doora def tek dal andugulu kon nak lepp lo xamné sa xol dalu ci rek ngay natoglé aram nak aramut dalikoy moytu rek ñentel moy moy bëgg wax na nga sét ba xam lulu ak foku sus ba bu leen la tax nga wax li nga né nangama tax mu wax ko hikmatu li wax ba am yarin la waxi waxi sa né az-zuhdu daddu fi dunya ci aduna hala arbahati ashiya nek na ci yentif asiqatu wulu billahi ci yalla fi ma ci la nga xamne wahada dalenako lil amril akhirati ci birum al akhirah wa an yakuna ak bu nekke madhul khalqi tagu minde fi wa dhabbuhum asinu ngagn sawa andi wayemo indahu fa mom wal ikhlas ak selal fil amali ci jef wa tajawusu ak jegal xamman wis ko nga xamne wolamahu togn nako mune nenañu dudd aduna mi ngi feñe ci yent faaw jambi te ñoonu mëna waat ne lépp lu yàlla wax lu aju ci mbirum alaxira moog lu am ba noppi ñooyemoo bu am dara lum cay sikki sàkka ñaaral bi mooy mbindéef yi tagg ko ak ñu ŋàññi ko la yemale képp képp ñetteel bi mooy jëf ju muy jëf da cee ànd ku sellal yàlla rek rek tax ñeenteel bi mooy ku ko tooñ mu jéggal la aduna du ko jaral jekki di fayonte xalaama ana ci lan asasta nga fonde way nga sose ibadataka sa jaamu yàlla gi xaala mu ne xala arbahatin ci yent xalimtu xam naa ne an na lii naka ñeel na ma rifqan wërsëg laa yofootu ni woo duma raw falam ashxal te soxlaaluma xal bi sama xol bi ci moom wa an na lii ak naka ñeel na ma ajalan ab ab yubaadiru ni ba doy jëkkanteeg man fa anaa man ubaadiruhu danaa jëkkanteeg moom wa an alayya ak naka war na ma fardan farata laa yuqimuhu du ko taxawal xayri kurul man fa anaa man mustaxilun aji soxla wala bixi ci moom wa an ni ak naka man laa axibu doo mën a fàddu xanna bari rabbi waris xoolug sama boroom fa anaa man mustaxiin aji ruslaa minhu ci moom mas nañu laaj kenn ku am xam-xam te rafetug jaamu yàlla ne ko waaw sa jaamu yàlla gu rafet gi noo ko amee mu ne dama koo teg ci kaw yent bu njëkk bi mooy damaa xam ne yàlla bindal na ma wërsëg woo xam ne moom lu yàgg-yàgg du ma raw kon nag warumaa geesu wërsëg bay sàggane jaamu yàlla ñaaral bi mooy damaa wóor ne yàlla sàkkal na ma app boo xam ne su ma ca àggee fa laa yem may jéema jëkkanteeg app boobu nag bala ma ca àgg ñetteel bi mooy xam naa ne yàlla damaa gàll ay farata yoo xam ne man rekk maa ci mën a taxawal saa bopp bu ñëpp defee seen wàll te defuma it du tax seenu def jariñ ma dara moo tax ma taxaw temm ci li yàlla farataal ci man ma di ko jéema matale ñeenteel bi nag mooy damaa wóor ne yàlla mi ngi ne jàkk ci man di gis ak xam sama biir ak sama bitti moo tax nag ma di ko rus di moytu lépp loo xam ne taamuwu ko waxan jaabir ibni abdillah qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tajlisu bu leen toog illa inda aalimin ndare fa aji xam yadxuukum kook dana leen woo min xamsin bàyyikoo ci juróom ila xamsin jëm ci juróom min a shakki muy tukkee ci sikki sàkk
إلى اليقين جم تي أغولو ومن الرياء أكتوكي تنجستل إلى الإخلاص جم تي سلل ومن الرغبة أكتوكي تي خيمم أدونا إلى الزهد جم تي ددو ومن الكبري أك بايكو تي ري إلى التواضع جم تي ترحلو ومن الحداوة أكتوكي تي نونو إلى النصيحة جم تي لا بير jaabir ne yonent bi da waxane de len tok fi borom xam xam bo xamne de len di genné ci juroom yobbu len ci juroom bu ci jekk moy de len di genné ci sikki saka manam ñak wolu yalla diinem ji de len ci genné yobbu len ci xol bu dal bu am yaqeen ci yalla ak diinem ji ñaaral bi moy da len di genn ci ngistal manam def te yalla taxut yobbu len ci selal di def te yalla rek tax ñettel bi moy da len di genn ci bëgg aduna ngir aduna kessé yobbu len ci wan gannaaw aduna mba su ngeen ko dey bëgg yit bëgg ko ngir defare ko al-akhirah ñettel bi moy da len di genn ci reey yobbu len ci wayaflu nango toroxlu ciobe bana moy da len di genn ci nonante ben julit jekki di bañ kenn te yalla taxut da len ci genné yobbu len ci bëgg julit ñepp di labiré julit ñepp wa qala alayhi salam li abdullah ibn umar ihtanim mangal manam profiter khamsan djuroom qabla khamsin ci jek djuroom shababaka modi sak waxambaane manam sak ndaw qabla haramika ci jek sak magat wasihataka ak sak wur qabla saqamika ci jek sak rag moy tawat waxinaaka ak samkom qabla faqrika ci jek sak ñak wazaraaka ak sak fiix قبل شغلك تنجك سزولة وحياتك أكسك دندو قبل موتك تنجك سك ديه يلون تبو أخوان عبد الله بن عمر نكو بطولو جروم ننجا قاو سيدي جنتك سبروم دفن لا أمان جرين لوتاح مقرم لا بلجا جروم طب بيشجك مهم بطولو جنداو nga farlu bu baax ta xamne bo fi yagge da nga magat ta bo magate da nga recc lu won lo defutone ca ndawga bo tolo ci wir nga farlu bu baax def lepp lo man ndax kat man naam nga dem bo wéré di te bo wéré di da nga xamne la nga mënon ca wir ga raw na la boko mënati ci wéré di gi batay bo tolo ci am jëmu la farlu ci lu bax ta xamne ñak mëna ci a top ndax ben nga ñak la nga amon ba nga faatu bayiko fi te lu ci mën doon rek da nga raw leen reey reey ba ca top bo tolo ci am jot del gor gor lu bax bala nga tab ja soxla yi dila galan ko ndax bo xasse bari soxla la nga mënon ci fiix ga ak am jot ga do ko mënati bi ci mujj nak moy li fe yaangi dund rek del jema keur keuril yalla te xamne deeng dik te deen nak mom bu xasse dik mom moy yamu kay.